damay am kersa sax léeg-léeg ñu daje mu sol dara ma ne ko lii de rafet na mu ne ma xaaral daal di génn dem ngoon si mu ñëw yor ay mbuusu tissu ne ma bii ñaw ko ñetti abdu bii ñaw ko lii bii ñaw ko lii ma ne ko sëriñ bi maa la waroon di wax nag. kon ndégte la di teew fii ci lu mel nii rawatina nag depuis biñ fi njëkkee ñëw dañuy gis suñu bopp ci ni ñuy organiser màggal bi fii mooy waxtaan yoo xam ne jàpp naa ne ku fi jóge rek am na njëriñ boo yóbbaale. thème bi nag duma ci sori ndax damaa bokk ci ñi mu concerné waaye politique de li ma ci jàpp ci lu gàtt weesuwul ni société dañ koy organiser. am na ñu naan ku jàpp ni ordre dafa diis na nga essayer désordre ba xam nu mu mel. suñ demoon ba réew amatul kilifa du kilifa diine du kilifa ci àdduna nga xam ne ku ne da ngay dem ci sa xel ak sa mënin ku ëpp doole sa moroom duma wala nangu li mu yor bu boobaa nañu xam nan la ordre di jëriñ. moo tax yonent bi alayhi salaam defe naa oustaz dafa ne fu ngeen doon ñett na ngeen organiser na am ku jiitu ñu tuddee ko amir kii ñu ne ko yaay wax ci turu mbooloo bi defe naa mutakallim lañ koy wax waaye tekkiwul ni ku ñu jiital day def lu ko neex wala ki ñu jox porte-parole day génn di wax lu ko neex. su loolu yëpp weesoo nag da ngeen di daje di def shura pour li ñëpp bokk ñu waxtaan ko ba dëppoo ni li dañ ko war a doxee. en principe loolu waroon doon loolu assemblée nationale waaye suñu bos bii musiba la. kon politique weesuwul loolu waaye naka la ñuy def ba ñooñu ñuy tànn doon ñi gën ci askan wi wala comme dem nañu ba Sénégalais jàpp ni valeur amatu fi na doon ñi tane ci askan wi. ndax bi waaje ñëwee fekk borom xam-xam ba mu ne ko nun de est-ce que war nañoo mën a def métier sàngam daf ko wax ne ko li tax bu ko def mu ne ko parce que dëppoowul ak diine. mu ne ko su dee loolu ñun ñëpp ñu ngi ci guuta parce que wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu bi suratul maïda andi daane la ko ñiiti kaafir ñiiti faasiq ñiiti zalim. buñ ko doon natt defe naa ñun ñi ñëpp dina jafe ñu mucc ci parce que ñun ñëpp dañoo dëppoo seetaan ab système boo xam ne àtteewul dëgg li nga xam ne moom la ñu sant. kon su dee système bi baaxut te man jàpp naa ni sax système bi mun naa ñàkk bon bu doy waar parce que soo jëlee lu mel ni àtte daanaka boo ci génnee carte wala nga génne ci sàngara wala nga génne ci yooyu nga xam ne daganal nañ ko ci réew mi. leneen loo jël boo jëlee àtte bii ñuy àtte daan te teg na ci ay daan natiiru daan bi mooy wuteeg li charia wax waaye muy sàcc muy jël loo moomul muy njaalo ngeen jéggal ma ci kàddu bi muy leneen boo demee suñu code yi dañ cee teg ay daan waaye su dee système bi ñun ñëpp jàpp nañ ni am na lu ci bon ñu seetaan sàggan ba ña war a appliquer système bi ñoom it doon ñu bon wala ñu yées ci société ba ñaari loraange dal na ci kaw nit ñi. kon naka la ñuy def ba ña war a nekk ci système bi di ko appliquer doon ñi tane wala ñi baax te bu loolu amoon it ñu soppi système bi parce que ñaar yooyu ñoo ànd. ba tax ñun de li ñu jàpp ci politique weesuwut loola waaye muy ay cër yoo xam ne dafa interpeller ñëpp parce que li ñu gars yi njëkk a réussir mooy dem ba gëm ni ku am tuuti ngëm-ngëm ci diine waroo politique. loolu mooy premier succès bi ñu réussir ñoom. keroog bi ma nee dinaa def projet de loi pour que ñii di sàcc xale yi di leen rendi ñu mun a delloo ci peine de mort. le lendemain benn journaliste njëkk a bind ne Sonko fait peur Sonko fait peur parce que ñun ñi ñuy roy nee nañ ñu léegi peine de mort baaxul comme baaxul ci ñoom waratul baax ci ñun ba ku tuddati peine de mort ñu ne la yow tu fais peur à qui est-ce que je fais peur à Mbacké Sylla wala ki nga xam ne ñàngoor la saay-saay la ba amul yërmande ci xale bu am ñetti at nga mën koo sàcc dugal ko ci bâtiment ren di jël cër yi di ko dagg kooku est-ce que moo gën a mérité dund. kon système bi dem na ba képp koo xam ne am nga xemmem tuuti ci diine
nu ñuy def mooy nañu fexe ba ne yow waroo politique wala bu dee yaa ngi politique la ñuy njëkk a def mooy dem ci lépp luy diine. dinañu dem ci ñi nga xam ne bokkuñoo diine ñoom te ñu bokk ci réew mi ne leen waa ji bis bu ngeen ko joxee réew mi charia lay andi gëmul laïcité. bu ñu jógee foofu nañ dem seeti kilifa diine yi ne leen waa ji ab wahabit la boo xam ne bis bu ngeen ko joxee réew mi mu xeex kilifa diine yi. andi jaxal ci xelu nit ñi pour lépp loo xam ne waroon na mun a jëm ci delloo si diine te dàqul keneen ko gëmul diine gi mun a dund diineem am ay yelleefam am ay àqam parce que loolu mooy équilibre rek bi ñu laaj ci état ute ndax ñoom dañuy wax laïcité muy dem terme bu polysémique andi débat waaye li ñuy gën a ŋàññi mooy laïcisme ute ndax sax ñoom liñ ko bëgg a ute déggee. kon nee nañ ma kàddu gi jeex na waxtu bi jeex na waaye li ma bëgg a daaneel rek mooy li xew ci réew mi dafa interpeller ñëpp parce que ñoo ngi joxoñ politiciens yi waaye politiciens yi ci askan wi la ñu askanoo jógewuñu ci asamaan daanu fii waaye askan wi ñoom it ci ban anam la ñuy tànnee ñi leen di jiite ba tax chaque fois ñu ne déception am na loolu it dafa indexé kenn ku nekk ci ñun muy responsabilité citoyenne boobu ñu doon tudd léegi parce que tànn gi responsabilité bu ne dees ko rendre compte suñu demee taxaw suñu borom asalaamaaleykum wa rahmatulah